وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة أخي الكريم، ما شاء الله. waakay laaj nga lu am solo. waroon nañ ci mën a dikk bu yàgg waaye rek xam nga yite yi mooy xaw a néew ba léeg-léeg da nga bëgg dara sawaay du mën a gaaw a sotti. waakay ñuy wax waa groupe bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa mbooleem mi nga xam ne moo fi jaar su doon luñ mën a leeral tamit day nekk lu gën ngir ni ñàkkul ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi te dégg làkku arab bi mën naa am duñ demee noonu, mën naa am ñi gën a bari wolof bi la ñuy gën a xam, waaye rek comme niñ ko waxee jot mooy xaw a néew ba nga xam ni su fekkente ni da nga wax ni man lépp lu ma romb rek te mënuma ko leeral ci arab duma ko dugal, su boobaa da nga romb lu baree bari loo xam ne amal na njëriñ ñenn ñi nga xam ne dañ dégg arab bi te mën naa am xëy na ci dugal gi nga ko dugal ci la ñuy jaare jëriñu ca loola. loolu moo tax mënut maanaam leeral lépp tamit nga leeral li nga man rek li ci desit ñi nga xam ne xëy na xam nañ ko man caa jëlee ay njëriñ ñoom it man ko jàllale ci ñi nga xam ne ñoo ko xam ci beneen am. ndax su fekkente ni mbir la mu bees ci yow nga jël ko déglu ko xam ko mu nekk xam-xam boo xam yow mi nga xam ne yaa dégg arab bi dana nekk loo xam da nga ko mën a jariñoo, waaye da nga ci mën a jariñ ñeneen tamit maanaam ci yeneen jataay. kon ki nga xam ni moom nga teg sa baaram ni muy Moustapha al Adawi boo ko seetee daanaka yi jiitu woon ku demee ni ki Abdullahi al Mutlaq di ab saoudien yore fikratul ixwaan wa sururiya su côté boobu sax liñ gën a fese ñoom mooy ñi nga xam ni soo laajtee dañuy wax ni ñoom duñu ay al ixwaan mais dañuy wax ñoom ay salafiya la, maanaam salafiya la ñuy askano, waaye dañuy yore fikratul ixwaan ca takfir ga ca xuruj ga ca alwala wal bara. loolu lañ gis ñu ànd ak as-salafiya mais dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ni dañ leen a sant ñu moytandiku leen sori leen leeral seen mbir. kon ñoom ñooñu lañuy àndal wala ba di ko di layal ñoo xam ne kenn waru leen a layal. loolu ay alaamaat la yoo xam ne soo gisee ci nit ki rek xamal ni innahu laysa bi salafi, nekkul salafi. loolu moom ay qawaid la yoo xam ne alquran moo ko jàngale, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, boroom xam-xam yi ñëw wax ko, ñu it ñu daal di wax loola. kon yaakaar naa vidéo yi ñu jotoon a jiital ci gàttal daal xëy na di ko leeral lépp du mën a nekk, waaye ñu xam ni boo déggee ko ñu wax Abdullahi al Mutlaq xamal ni innahu laysa bi salafi, du aalim salafi. waaw ñi jotoon bokk nañ ci wax ni ixwaan yi la mooy al Fawzan nga xam na ko, xam na doxalinam ak ñi nga xam ne gaar lañ ko ñami àndal ñëpp ci vidéo yi jàlloon, ay Nabil Wadi ak ñoo ngi xam ne si ni daanaka ci lañ nekk di ko leeral ni muy yenn masaayix fu nekk Misra nga xam ni laaj nañ ko laaj mu def ixaala ci ñooñu tagg leen tam bokk ca Abu Ishaq al Xuwayni, Muhammad Hassan, Muhammad Hussein Yaqub, naka noonu Mustafa al Adawi. am ñeneen ñu des ñoo xam ni ñoom ñoo bokk maanaam groupe, ñoo bokk seen groupe, demee Wahid Abdul Salaam Bali, ay ñoom Abdul Maqsud, ñeneen ak ñeneen, Abu Bakr al Hanbali. am nañ seen majlis bu ñu tudde majlis shural ulama. kon ñooñu la jël boo ko seetee am na benn audio bu ñu jëloon ñeent ñooñu mu tudd ci, ñu jëloon ki nga xam ne mooy Abu Ishaq al Xuwayni leeral mbiram ci waxi borom xam-xam yi ak ay waxi boppam. nit ki moom sooy leeral manhajam ñaar yooyu benn bu ci nekk maanaam wasiqa la bu dëgër pour ñu mën cee xam xaalu nit ki
mooy ñi nga xam ne ay borom xam-xam yi lislaam lañ yoo xam ni ñu bari xatal muxaalifin nangu nañ seenuk maanaam imaama ci wàllu xam-xam ci ñooñu rek ci ngay mën a dellu waaye tamit waxi nit ki ci boppam di wax yoo xam ne dafa safaanoo kay usul as salafiya loolu tamit mu ngi caa sukkandiku ni moom kat moo waxal lii boppam lii moom dégg nga loolu lépp gis teg nañ ko ci waxi abi ishaq al Xuwayni lu borom xam-xam yi wax ci moom ak moom lu mu waxal boppam te képp ku dib salafi maanaam képp ku réere loole moom boo nee salafi it xëy na wax ji làmmeñ la rek waaye nekkoo salafi ndax ay mbir la yu leer yoo xam ne mboolem salafi yi xam nañ ni loola ay daf bokk ci seeni mabaadi yi nga xam ne moom ku ci bokk doo ci am loo ci natt danga ko xam kon ci anam googu ci liñ indi woon lenn ci ay mbiram yaakaar naa bokk na ci nga xam ne rek liñ junj léegi mooy as-sururiya maanaam ñoo ñëpp ndax ñoom ñëpp dañuy wax ne ñoom duñu al ixwaan ba léeg-léeg nga dégg leen sax ñu am ay mbëkkante al ixwaan ci ñenn ñi parce que bari na manhaj boobu ñu ci askano sax xamuñu ko dañ caa nekk mais am na ñoo xam ne boo leen laajoon kan may Muhammad Surur xamuñu ko maanaam ci ñenn ci xale yi laay wax ci ñi am ay xale nga ay altoppe lañ te mag ñi moom ñi doxaat yi moom xam nañ fi ñu teg seen tànk la ñuy def xam nañ ko xam nañ kay kan mooy Muhammad Surur xam nañ ni ci manhajam la ñuy dox Abdurahman Abdul Xaaliq moom moo taxee woon manhaj boobu ca Kuwait ci Muhammad Surur ci boppam seede na lool tàgg ko ci ñaanal ko xam na ni lim doon doxal moom it moom la doon doxal li kii doon doxal ci Kuwait moom la doon doxal ci al-Mamlaka ba jóge fa continué dem Angleterre di ko fa gën a yaatal ubbi fa markazam am ay journalam di tas ay li nga xam mooy ay afkaar kon loolu nag moom mujj tas ay nit ñoo xam ni dañuy sol mbubu salafiya di woote ay salafiya ni yow ñu daawa salafiya lañ yore waaye nag ca suuf ñuy tas xalaati waa jooju maanaam min afkaaril xawaarij al xuruj ala al xukaam at takfir al mudaharat nangam kon kiñ ci tuddoon wala kiñ ci njëkk tudd mooy Abu Ishaq al Xuwayni ci ñooñu nga xam ne Abdullah al Mutlaq jël na leen tàggaleen yëkkati leen léegi nag ñoom as surur yi dafa am lu ñu gën a ràññeekoo ginnaaw bi nga xamee jël nañ ci maanaam min al ittijah al bannaay wal ittijah al xutbi nga xam ne kee moom di seet xutbi mu gën a ràññeeku mooy takfir léegi waaye loolu lépp rek maanaam fil jumla manhaju benn la mooy manhajul ixwaan waaye nag ñetti littijaax yooyu benn bu ci nekk am nga loo gën a ràññeeku ñoom assuro yi dafa bokk ci liñ leen gën a fésale liñ gën a fésé ci ñeneen ñi mooy suufantal borom xam-xam yi ak seeni xam-xam moom kooku nga xam ni mooy Muhammad Surur am na téere bu mu taalif tudde ko manhajul anbiya fi daawati ila allah borom xam-xam yi wax nañ ci ñoom al Cheikh Muhammad Aman al Jaami ak borom xam-xam yu baree bari ci loo xam ne indi na ko ci muqaddimatul kitab te mooy tazhid fi kutubil aqida wane ni loola jamono la woon waaye fi mu toll nii nekkatul lu méngoo jamono bal wax sax ni fiiha aljafaaf li annaha nusuusun wa ahkaam suufantal ko daal ba Cheikh Ibnu Baas rahimahullah taala ni téere la bu ñu war a lakk bu ñu war a xotti bokk maanaam téere ñu jaay ko bal wane ni téere la boo xam ne la ca yey moom mooy xotti ko ak lu baree bari loo xam ne borom xam-xam nañ ko ci moom ñoom Cheikh al Fawzaan muy ku doy waar koo xam boo ko gisee muy wax rek nga xam ni kii da ngay daal di ñaaw njort ci moom daal dafa ñëw nag yor kaalaam boo gisee muy yor kaala mamlaka loolu lépp rek pour naxaate wax dëgg yàlla waaye nag loolu daal min sunnati la faaw rek am ñuy taxaw ci kanamu dëgg ci kanam gu ne comme jamono yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo amoon ay nafiq ñu taxaw di gàllankoor booteem kon asama ginnaaw bi fi jógee waaye nag yàlla ñu mën a mu ci ñoom dëgg rek dana leen sàmm aar leen ci fexe njaxasekat yooyu
kon Abu Ishaq al-Huwayni ci manhaju Muhammad Surur boobu gis nañ ci yi njëkkoon a dugal muy waxu al-Cheikh Falah mun Dakar rahimahullah ci ñaari vidéo mu ci leeral seen mbir benn bi mi ngi wax ci maanaam woyofal gu ñu woyofal alwala wal bara loolu ñoom ñëpp ñoo ci bokk as-sururiya al-qutbiya wal bannaiya alwala wal bara aslun azimun min usuli ahli sunna wal jamaa mais ñoom kenn du ca taxawee lool ak képp ku jaar seenu yoon nag benn bi mi ngi ciy wax benn muxaadara boo xam ni al-Huwayni defoon na ko ci al Urdun ci markas boo xam ne ñoom ñu ngi ko tudde markasul imam al albani nga xam ne moom day woote woon ni ci ay ndongaam la te du ci ndongaam maanaam istafaada min dem na fa am benn weer waaye nag loolu tax mu nekk ab dongaam te ay heure rek la ko doon gis ci waxtu fajar rek ginnaaw julli suba nga xam ni ci la leen al albani dikki moo xam ne la ko tax a def tukki boobu waaye daal fa mel ni kii bu gën a woote woon ni ndongaam la daal ngi gën a xëy na gën a am ndëgër laay waaye nag ci markas boobu ci muxaadara boobu dafa feeñal doxiinu kooku nga xam ne mooy Muhammad Surur te mooy jéem a daane ki nga xam ne Albani samp boppam di wane ni moom am na ay tafarrudaat yu bëree bëri maanaam ci tasix wa tadaif loolu moom yaakaar naa yenuwul maana Albani yi daanaka lu mu wax lu ne rek boo ko xoolee dana am kum ca dëppul donte waxut ñi dafa am isma waaye ku ne xam na ni moom sore nag Abu Ishaq al-Huwayni ci hadis waaw wax ne ni am na ay tafarrudaat yu bari daal da ci ko ni yu mu koy bëgg a sikkale daal ci wàllu xadis yoo xam ne nee na laaye biir naa ko ci am na yu mu dellu ginnaaw am na si yoo xam ni nangamu ci loolu lépp rek pour bëgg a teg réel boppam ci kanamu shabaab yi kanamu ndaw ñi ñu yëkkati ko ñu ne kii mag la ndax lam doon wax mi ngi ko doon wax ci kanamu ay nit xam naa kenn deful ko ca inkaar kon loolu mooy bokk na seen manhaj jéem a suufeel borom xam-xam yi daal di teg seen bopp bokk na ci lam doon woote foofu mooy wut ay marjaayaat maanaam dëkk bu ne wala réew mu ne wut seen marjaan ku ñuy dellu koo xam ne moom dootuñu am soxla ci keneen maanaam ñu def daawa bi daal mu nekk daawa maxalliya léegi dëkk bu ne rek wut seen aalim boppam ca la ñuy dellu seen yoon du nekk ci yeneen borom xam-xam ya mooy loolu mooy tafriq taqale salafiya yi nga xam ne day am salafiyatu misra salafiyatu Koweït salafiyatul mamlaka salafiyatu Sénégal salafiyatu nangam kenn ku nekk sa salafiya bopp boo xam ni da ngay séparé bi parce que su fekkee yaa ngi jël salafiya da nga tudd salafiya di dellu ci ñi nga xam ne ñooy képp koo xam ne aalim salafi la ci àdduna bi nga dellu ci moom bañ a wut sa salafiya gooy taqyid bil makaan wala yu nu demee kon yooyu la doon woote pour wut tënk ñi nga am ay salafi ñu nekk wut seeni marjaan ya ci foofu noonu ñoom waa Misra ñu wut am seen marjaan ya seen borom xam-xam ca la ñuy dellu dootuñu am ak affaire ak ñeneen dootuñu déglu beneen borom xam-xam bu nekk ci beneen dëkk ci anam googu lañ ko waxee maanaam tur wi suñ koy wax dañuy jàpp ni sikk bi su amee foofu la nekkee mooy nga tënk nga wut ab tënk boo xam ni maanaam yatarattaba alayhi al amal ba tax waa Misra léegi dootuñu déglu borom xam-xame al mamlaka dootuñu déglu borom xam-xame al yaman te ñi nga xam ne nga ala manhaj naka noonu ci bépp dëkk boo xam ni alim salafi nga fa seen yoon nekkul ci ñoom ñañuy def seeni maraaji mooy ñañ bokkal dëkk te lay jafe-jafe rek mooy ñoom duñ leen xëcc jaara leen ci yoon wa loolu ay naxee la aw yoon la rek pour dox seen diggante ak borom xam-xam yi nga xam ne dañu yor manhaj bu leer di ca woote kon ci gàttal loolu Abu Ishaq al-Huwayni bokk na ci ay mbiram ak yeneen ak yéen ay wax yoo xam ni comme niñ ko junjee ay waxi boppam yi wane ni fiihi nazaatu takfir wal xuruj wa ra'yul xawaarij ki nga xam ni ci lañ toll nii mooy Mustafa al Adawi xam ne incha allah
xaaral sax ñu kii balay gën a gudd. waa kii ginnaaw li nga xam ni ubbee nañ ko rek te jot cee tudd ñenn ci ñi nga xam ni Abdullah al Mutlaq tudd na leen muy Abu Ishaq al Xuwayni mu bokk ci tamit Mustafa al Adawi nga xam ne moom la mbokk bi teg baaraamam nii ci vidéo bi nga xam ni ci la nekk di jéem a suufantal mu bokk ci yi nga xam ne jiitoon na dala ci seen njiit di Muhammad Surur ci suufantal kutubu tawxid kutubul aqida li salaf ñi nga xam ñoo jiitoon ak boroom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa loolu lañ xam ci ñoom naka noonu Abu Ishaq al Xuwayni loolu ñu ci wax kii di Mustafa al Adawi nag ci jamono ju bokk nañ ci ñi gën a ràññeeku waaw ku ne la attaqué sikkal na az-Zahabi ci siyaru alamin nubala naka noonu ash-Shawkani naka noonu Ibnul Qayyim boo waxtaani suufi la wax ni dafay ŋàññi téereem boobu te ñu ko laajee ci Sayyid Qutb dafa wax ci insaaf ni koo xam ne am nga niveau man nga ko jàng ngir xëy na li ci nekk ci yenn njuumte yi ci wàllu takfir wala yenn njuumte yi ci baabul asma wa sifaat nga man ko xam man ko ràññeele waaye biñ ko laaj ci Madaariju Saalikiin moom daf ca ànd ak taraange sànni ko ci àll ba bal azum hadal kitaab téere bu dama koy ŋàññ waaw Ibnu Qayyim ci boppam wax ni suufi la wax bu leer sax yëmut ci ni téere bi dafa am ay tasawufaat mais def ni Ibnu Qayyim ci moom suufi la te loolu yëpp ay sóob la rek ndax ñoom seen bopp sax léeg-léeg ñu xaw a woyofal ci seen jëflante ak suufi ya kon loolu nekk lu doy waar mu jam ñu bare daal ci ñoo xam ne borom xam kitaabu tawhid li Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab bokk na ci jiitu woon ñu wax ci kitaabu tawhid ci bu ci nekk nag daf koy wax ci uslub boo xam da nga xam ne kii moom yàq la bëgg mooy dox diggante ndaw ñi ak téere yooyu ak borom téere yooyu la bëgg donte léeg-léeg mën nañuy layoo boo leen laajaate ñu ñëw di kii yi nangam imaam la di wax waaye lépp naxate rek wax dëgg yàlla naxate kon Mustafa al Adawi comme niñ ko waxee ci ñi gën a garaawle ci jamono ji xam seen mbir daal leeral ko ngir ni ñu bari dana ñëw al ixwaan xam afkaar yi fikratul ixwaan am nañ ci xam fil jumla waaye nag xamuñu saxsiyaat yi nga xam ni ñoom ñoo yor fikra boobu daanaka bu ñu laxwaan ñu bari dañuy dem ci maanaam Xasan al Banna wala Sayyid Qutb wala sax ñu xam surur yi ñu ne Muhammad Surur waaye duñ xool jamono ji ñan ñoo yor afkaar yooyu di ko tas ba pare nag làqutoo salafiya ci anam goo xam ni boo mutul xereñ xàmmee usul as salafiya ba nga xam ni ku ko jàdd nga xam ni kii jaru ci yoon yi ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne wax xamoo ko léeg-léeg nga seetaan vidéo wala nga dégg kàddu déglu wax rek ki wax même soo ko xamul waaye nag comme qawaid yi borom xam-xam yi teg di ci jàngale manhaj bi léeg-léeg dana la dimbali nga daal di xam kii ni kii de waxam yi du waxi salaf yi léeg-léeg sax ci doxalin bi rek samtu nit ki rek danga ci daal di xam ni kii daal bokkut ak borom xam-xam yi ni ñuy doxale kon jéem a xam usul yooyu tamit am na solo dana dimbali nit ki ci mbir yu bare bari jël temps sub sànni fële ci àll ba xam ne yow liñ la topploo mooy téere yàlla bi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ca nekk yaa ngi koy jàppee ngir loola waaw yurafu rijal bil xaq wala yurafu l xaq bir rijal dëgg la ñuy jiital ci kaw gaañ al xaq yaadu wala yuda kon Muhammad wala boog Mustafa al Adawi comme niñ ko waxee bokk na ci sax siyaat yi nga xam ne was na leen a xam maanaam bu baax a baax te it liñ dugal ci vidéo ko xam arab bi moom macha allah waaye boo xamul arab bi it tur yi moom jàpp ko waaw tur yi moom xamal ni kii ñuy wax Mustafa al Adawi ci ñiy woote wa salafi la bokk waaye nag fikratul ixwaan la yore ba pare di ci woote nag ci anam gu yéeme di suufantal ñi nga xam ñooy borom xam-xami lislaam ak seeni njàngale ñi gën a nag ñenit ñi gën a ciblé ñi nga xam ni téere yi gën a ràññeeku ci jàngale tawxid bu dee tawxidul uluhiyya kitaabu tawxid li cheikh
Muhammad ibn Abdul Wahab téere bu ci ràññee ko la bu ñu tagg la ñi ko jiitu ñëpp ci borom xam-xami lislaam fonk ko di ko jàngale nga ñëw di jéem a damm te téere boobu ak borom téere bi te kum ñëw nag ni muy waxee na nga am xamutoon xadis na nga am sang yooyu jéem laa tuutal te moom ci boppam xamul dara Cheikh Albani wax nañ comme ni mu ñëw ci vidéo boobu nga xam ne mi ngi ciy wax ni ñu laaj ko ci boobu moom xëy na ma boobu ndaw la moom Mustafa al Adawi ci téere bu mu saalifoon ñu laaj ko Cheikh Albani mu ne liir na ko daal di wax ni moom maanaam ndaw la daal loo xam dafa nekk ci ndawam yittewoo li nga xam ne alxadis istaxala bil xadis mujaddadan daal di wax ni nag wa laysa lahu fiqhun min alkitab wa sunna yubayinu lahu ma xtalafa fihi naas aw kama qaala al albani mu ni maanaam ndaw loo xam dafa yittewoo alxadis maanaam bu yàggut waaye nag amut fiq ci alquran ak sunna bu koy dimbali ngir mu mën a ràññeetle li nga xam ne nit ñi dañ cee wute maanaam alxadis li maanaam pour yittewoo alxadis dafay laaj tamit nit ki am fiq ci diine te am fiq ci diine dafa laaj nag nga jéem a jàng tamit la nga war a jàng au moins doonte borom subhanahu wa taala mën na laa yokkal leen ci wàllu dégg fiq waaye faaw nga boole ci tamit jéem a jàng yi nga xamunul ñàkk dafa teel a sóobu ci mbir yi daal te xëy na ñoragut Albani loolu lay junj foofu jar xala daal bu mu ko jar ku seetantal vidéo bi danga ko xam bu baax a baax kon li ñuy wax rek mooy li nga xamoon ci la mbokk mi teg baaraamam muy vidéo bi nga xam ne ci la ñuy soofantalee téere bu mag bii di sarxu sunna lil Barbahari ñu bari tàgg ko ci borom xam-xam yi moom la ñëw di soofantal xam naa bala ñuy tàmbali ci wax nag dana jaadu ñu leeral lenn ci waxi borom xam-xam yi ci ki nga xam ne mooy al imam al Barbahari ci ñoo xam ne ay fonkal lañ ku ñu tàgg yaakaar naa bu ku mel ni Mustafa al Adawi ñëwee di la tuutal ku am xel ku ne da nga xam ni kii ci boppam loolu ci boppam ci moom jarx la bu mu jarx boppam nit ki léeg-léeg mu jarx boppam du ko yëg te bokk na ci nga fekk koo xam ni kàngam yi ponkal yi dañ ko yëkkati tàgg ko yow nga ñëw di ko jarx loolu moom ku am xel ku ne da nga ko xam ku ñuy wax Abu Abdillah al Faqih loolu mi ngi ci muqaddimatu sarxi sunna ci taaliq Cheikh al Fawzan ci bi ñuy leeral jaar-jaaru al Barbahari rahimahullah ku ñuy wax Abu Abdillah al Faqih mu ni ida raayta al Baghdadiya yuhibbu aba al Hasan ibn Bashar wa aba Muhammad al Barbahari faalam annahu saxibu sunna soo gisee ku dëkk Baghdad mu bëgg abal Hasan ibn Bashar ak aba Muhammad al Barbahari na nga xam ne kooku borom sunna la muy tekki mooy ku leen bañ doo borom sunna ci gisinam ndax dañoo nekkoon ñu doon xeexal sunna ca jamonoom dëgër ci ahlu sunna ñëpp bëgg leen ngir taxaw ak xeex bu ñu xeexal sunna ci kanamu ahlul bida te loolu yaakaar naa ko xool téeréem bi it daf koy daal di tegtale te li ci gën a yéeme mooy nekku rek di ñëw waxi boppam waaye nag téere bi li ci bari ay asaar lay toxal xaala fulaan min ulama salaf al maarufin al Fudayl Sufyaan ibn Uyayna ak ñu ni demee Ibnu Kathir rahimahullah li borom tafsirul Quran al azim borom al bidayatu wa nihaaya ak yeneen téere yu barkeel yoo xam ni ñooñu lislaam ñi ciy jëriñu muy ko ñu xam ab wàccuwaayam bokk ci talaamiis cheikh al islam ibnu taymiyata rahimahullah lii la wax ci al imam al Barbahari mu ni al aalimu zahidu al faqihu al hanbali al waa'iz wa kaana shadidan ala ahli al bid'i wal maasi wa kaana kabira al qadri tu'azzimuhu al xaassatu wal aammatu ila axiri ma qaal moom Ibnu Kathir rahimahullah mu ni mu wax ci al imam al Barbahari mu ne al aalim boroom xam-xam la woon al zahid bu dëdd àdduna li gën a jafe ci ñi nga xam ne ñooy al xisbiyun àdduna rek la ñuy wut mu ne al faqih boroom fiq la woon al hanbali doon askano ci ngirum al imam Ahmad al waa'iz ab waarekat la woon
kon ay melokaan la yoo xam ne Ibnu Kasir ñëw rek di wax ci jaww ji di teg lu mu xam la ci moom ñu toxal ko wa kaana shadidan ku taroon la ala ahlil bida ci ñi nga xam ne si ñooy ahlul bida wal maasi ak mooy te it loolu mooy li islaam santaane nga xam ni ahlul bida yàq bu rëy rëy dana yey ñu tar ci seen kaw wal yajidu fikum xilza wa qul lahum fi anfusihim qawlan balixa loolu ñi cay woote ñoo tax ñuy wax waaye ñi nga xamul moom dañ leen di xamal waaye ñi nga xam ne dañ ko yor di ko défendre ca woote ñooñu ma faaw ñu tar ci seen kaw ndax dañu bëgg a bàyyi loo nit ñi lislaam dugal leen ci leneen loolu lislaam muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala al kuffar lépp lu lislaam min al kufri doonte xëy na duñu wax ni ko yore kufru la kaafir la bokk mu ni wa kaana kabir al qadri maanaam borom wàccuwaay bi mag la woon tuazimuhu daf ko doon màggal al xaasatu wal am maanaam borom daraja yi dañ ko doon màggal waaye ñi leen féeti suuf dañ ko doon màggal ku ñëpp doon màggal la kon keneen muy ibn abi yaala moom wax ni ci ki nga xam ne mooy al imam al barbahari mu ni moom al imam al barbahari sayxu taifa fi waqtihi moo nekkoon sëriñub ahlu sunna al taifa al mansura al firqa al najiya maanaam ci jamonoom moom moo ko nekkoon moom al imam al barbahari sayxu taifa yani al taifa al mansura mooy ahlu sunna wal jamaa nekkoon na seen njiit seen delluwaay ci jamonoom wa mutaqaddimuha fi l inkar ala ahli l bidaa moo nekkoon ca kanam ci weddi ñi nga xam ne ñooy ñooñu bidaa wal mubayanati lahum bil yaddi wa lisaan ak di séparé wu ak ahlul bidaa ci loxoom te mooy bind ga wa lisaan ak i waxam la muy wax ca waxukaay ya wa kaana lahu siitun inda sultaan maanaam boroomu tur la woon ca nguur ga ca njiit la wa qadamun inda al ashaabi ku amoon ndëgër laay la ci ñi nga xam ne ñooy al ashaab mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay àndandoom wa kaana ahadul a'immati al aarifin wa kaana ahad al a'immati al aarifin nekkoon na kenn ci njiit yi nga xam ne ñu xam lañ ay borom xam-xam lañ wal xufaaz ak ñi nga xam ni maanaam dañoo mokkal lu bare bari ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil usul al mutqinin waaye ñu ko xereñ wa thiqaat al muminin nekk ñi nga am ay thiqaat lañ nga xam ni seen riwaaya dañ koy nangu kon yi ay wax la yu mu wax ci ñi ko wax ñëpp waxantuwuñ léegi nag buñ demee ba ay jamono ay nit ñëw ñoo xam ni seen allo soriwut ñu fas yéene daaneel ku mel ni kii loolu moom dana yeey bu ko defee ñun ñi nga xam ay ndongo daal la ñu jéem ci rek waslu ci àq li nga xam mooy juhdul muqil te it la ñuy wax mu bañ a nekk suñu waxi bopp waaye ñu teg ko ci waxi borom xam-xam yi di ko gaaral di ko jéem a leeral ngir suñuy mbokki jullit yi xamut man caa jariñu loolu rek la waaye du teg suñ bopp ci palaasu borom xam-xam yi waaye dañuy fekk la borom xam-xam yi wax ñu koy jéem a leeralaat ci ñi nga xam ne xëy na ñoo leen ciy tane ok léegi daal ci gàttal lii wax nañ ko ci al imam al barbahari ñoo xam ni réerewuñ mbindam xam nañ ko kon loolu mooy tax léeg-léeg nit ki dafa war di tuumaal boppam bala ngay jóg di attaqué benn borom xam-xam nga tuumaal sa bopp ba noppi xool ndax du yow mi yaa juum loolu yaakaar naa su ko defoon xëy na du àgg fii di jéem a fekk jabal bu mel nii mu di ko jéem a attaqué ak téeréem ok ginnaaw loolu rek li nga xam ne wax na ko moom ci ay mbir am na ci loo xam ni mujmal la am ci loo xam ne mufassal la maanaam loo xam ni daf koo tënk loo xam ne daf koo détaillé ci wax ji mu wax ci al imam al barbahari lépp loo xam ne dafay tegtale ak wàññiku bokk na ci li wax mu ni fala yaliqu bi aalimin an yaqula bi misli hada al kitab du yey ci benn borom xam-xam muy wax lu mel ni téere bi maanaam muy bind téere bu mel ni téere bi nga xam ne moom la al imam al barbahari bind maanaam du yey ci borom xam-xam bind téere bi loolu kay mooy téere bi jël leen ko sànni rek mooy téere bi moom dañ ko war a xotti te war dañ ko war a lakk wala dañ ko war a arrêté kenn waratu koo jàngale loolu moom mooy say atbaa moom mooy yaa ngi leen di avertiser pour ñu bàyyi téere bi bokk na ci li mu wax
ci yenn ci ahadis yoo xam ne moom xëy na gis na ni wérut te incha allah du ñàkk danañ dugal matnul sarx sunna lil imam al Barbahari mu nekk matnun muhaqqaq nga gis ni masaayil yam fa indi maanaam neewaa na gis boo xam ne àndut ak dalil bu wér par rapport ak la nga xam ne moo ci wér la ca wérut lu néew la ay ahadis saxiixa léeg-léeg gën a xamal ni tolluwaay imam bi maanaam ci masaayil yi mu doon saxal nga xam ne téere bu du téere yàlla bi moom soo ko xoolee man nga caa gis sikk ca masaayil ya wala ci tëggin wa wala rek daal sikk moom du ca manqué wante moom ni mu ko waxee mooy téere bi dara baaxu ci ni mu ko waxee tamit dafa mel ni ki boroom téere bi xamul dara ci xadis soriwu ci mel ni ki moom moo xam xadis moom bokk na ci li wax mu ne wa dil ahadisu allati yastadillu biha almusannifu albarbahari rahimahullah tadullu ala annahu lam yakun min ahli alixtisas fi alhadis lam yakun min ahli alxibrati alwasia bi ahadisi rasulillahi wa ilaliha mu ni xadis yi nga xam ni ci la borom téere bi tegtaloo muy albarbahari rahimahullah mu ni dafay wane tegtaloo googu dafay wane ni moom nekkutoon ci ahlul ixtisaas mu ñi nga xam dañoo am ak jago dañoo am ak géeju ci li nga xam ne mooy alxadis ci boppam muy xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nekkutoon min ahlil xibra alwasia ñi nga xam dañoo am expérience bu yaatu ci xadis yi yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa ilaliha ak li nga xam ay ilalam ilalul ahadis xam ni mooy sikk sàkk ak gàkk-gàkk yi nga xam ne mooy nekk ci xadis ba tax borom xam-xam yi delloo ko kon da ngay daal di gis ni loolu ay pexe la yoo xam ne lal na ko pour dëddloo nit ñi téere bi ak borom téere bi wax na ci yeneen wax yi nga xam tamit dafa nekk mujmal nga xam ni ak sikkal ak jàmm mi ngi ci téere bi ak borom téere bi ci loo xam ni ñëwee ci vidéo bi tudd ñu lañu ko jiitu waaye dafa wax ni wala naalamu lahu aslan maanaam am na wax wala masala boo xam ne mi ngi naa wala naalamu xamuñu lahu aslan muy am cosaan boo xam ci lay dellu daat ni wa iraadul musannifi lahu yadul foofu insaaf amut maanute amut comme xamoo ko bu wóor tekki ni yow wérut am na ndax mën nga xam bañ a xam asl mën naam sax asl ba mu nekk yow xam nga ko mais nag fiq ba koy tegtale moom nga xamul comme ni ko al albani junje maanaam ndaw la loo xam ne moom Mustafa al Adawi dafa dugg ci xadis mujaddadan waaye nag amul fiq ci kitaab ak sunna bu koy leeral li nga xam ni nit ñi dañ caa wute lii masala bi mën naa nekk ci asl boo xam ne mi ngi ci alxuraan sax xam nga aaya bu mokkal ko mën naa nekk ci xadis boo xam nga ko mokkal ko waaye nag xamoo ni dana ko tegtale ndax amoo fiq bi waaw mu ni wa iraadul musannif moom al adawi mooy wax maanaam loolu mu ni indi gi ko borom téere bi indi yadullu ala anna al musannif lam yakun min ahli al xadis arrasiqina fii day wane ni musannif bokkutoon ci ahlul xadis yi nga xam ni dañ cee am ndëgër laay waaw loolu benn la tamit ci wax yi nga wax na ko mujmalan pour maanaam jéem a daani ki nga xam ne mooy al Barbahari ak téeréem bi mu waxaat beneen wax tamit ni wal musannif rahmatullahi taala alayhi ala ma yabdu annahu lam yakun min ahli tadqiq fi al ahadis wa ilaliha daan ni wa anna min garibi cheikh amri cheikh rahmatullahi taala alayhi wa afa anhu dégg nga ni muy waxe لأنه شدد جدا في نهاية كتابه على من يكذب بحرف بما في كتابه هو تذل القدم منه ذلات كبيرة هكذا يقول من المصنف رحمة الله تعالى عليه لفين مودي موم نيكوتون من أهل التدقيق نيغا خام دانيو مو خوضل am xam mbir yu sew yi ci fil ahadis ci hadis wa ilale ak ilalam mooy sikk yi nga xam ni mooy tax ñu delloo hadis bi mu ni bokk na ci liy gën a yéeme ci mbirum cheikh muy al Barbahari rahmatullahi taala alayhi wa afa anhu yàlla ko yàlla yërëm te baal ko uslub boo xam ni fii nazar mu ni li annahu shaddada jiddan fa taral lool
ci mujjantalu téeram bi nga xam ne mooy li nga xam ni ci la mbokk bi teg baaraam muy li nga xam ne Cheikhul Fawzan saraana ko boo wax ni jëriñu ci taggu ko taggu gu mag a mag yoo xam ne incha allah mën naa nekk fi jël sa xaasa buñ ko liiree dana gën a leer ñu xam ne moom moo déggut li muy sikkal moom moo ko déggut wa kam aiban qawlan saxiixan wa afatuhu min alfahmi saqima bari waa na kuy sikkal wax bu wér fekk moom ci bopp moo am jafe-jafe pour dégg mu ni kon bokk na ci li yéeme ci mbirum Cheikh bi yal na ko yàlla yërëm te baal ko dafa mu ni ndax moom dafa taral lool ci mujjantalu téere bi wax ni képp ku ci weddi ab xaraf ci li nekk ci téereem bi maanaam mu taral ci kawam daal ci képp ko xam daf caa weddi ab xaraf mu ni loolu moom dafa nekk loo xam tazallul qadam minhu zallatika maanaam daf cee tarxiis gu mag a mag loolu a Cheikh al Fawzan gis nañ ko ci vidéo bi lam ci wax moom mooy bari na am nañu koy sikkal ci loolu waaye loolu waxu ko pour tàgg boppam mais daf ko wax pour wane li nekk ci téere bi pour wane ni maanaam mooy aqidatu salaf loolu lépp pour taral la pour kenn bañ caa weddi dara ndax moom jàpp na ni loolu moo dëppoog aqidatu salaf lu ci bari dafay nettali qaala fulaan min ulamaai salaf kon bu defee ijtihaad mën na juum am ci ay masaayilum juum waaye su boobaa dañuy wax ni lahu fiihi ajrun waxid maanaam li mu juum dañ koy wax xata ba nga xam ne am na ko dañuy wax am na ci benn yoon ndax xam nañ ni moom àggoon na ci martaba def li ci xaat te it xamees na ni nekkutoon ko doon topp bànneex kii juum topp bànneex ak kii juum te fekk ñoo xam ni kii kat tegu ko ci bànneex ñoom ñaar kenn du leen yamale seeni àtte duñ bokk loolu tax yàlla ŋàññi ahlul ahwa ci seeni njuumte moo xam njort la ñuy topp moo xam la ñuy topp waaye ñi nga xam ne ñooy ahlul xaq kenn du leen ŋàññi ca loolu ida xakama alxaakimu fajtahada fa asaab fa lahu ajran wa ida axtaa fa lahu ajrun waxid kon loolu ci la ahlu sunna wal jamaa di dox ci la ñuy jëflanteeg borom xam-xam yi ci seen i njuumte ñi nga xam ne ahlul ahwa la ñu jëflanteeg ñoom ca li yàlla jëflanteeg ñoom damay ŋàññi leen bokk na ci yi nga xam ne daf ko jamee ki nga xam ne mooy al imam al Barbahari ak téeram bi mooy wax gi mu wax ni wala yaxillu li rajulin muslim an yaqula fulan saaxibu sunna xata yaclama minhu annahu qad ijtamaat fi xisaalu sunna laa yuqaalu lahu saaxibu sunna xata tajtama fi sunnatu kullaha waaw mu ni du dagan ci jullit muy wax diw borom sunna la lu may mu xam ni sunna maanaam xisaalu sunna dafa dajale ci moom maanaam usulu sunna fii xisaalu sunna maanaam usulu sunna mu ni defut wax ni borom sunna la lu may ni sunna dafa dajale ci moom sunna yëpp dañoo dajale ci moom waaye bu ne tëj samee sunna li mu jublu ci sunna fii moom mooy usulu sunna ci boppam usulu sunna la ci jublu moo tax mu ni mu njëkk a wax ni xad ijtamaat fi xisaalu sunna maanaam usulu sunna loolu du moom moo ko njëkk a wax al imam Ahmad moo ko ci jiitu maanaam téere usul sarxu sunna bi lil Barbahari soo koy seetlu ci bari da ngay gis ne dafay nekkaat ci usulu sunna lil imam Ahmad léeg-léeg seeni ibaaraat yi sax dañuy nuroo lool boo demee ci sunna lil imam Ahmad nee na wa min as-sunnati allazima allati man taraka minha xasla lam yaqbalha wa yumin biha lam yakun min ahliha bokk na ci sunna yi nga xam dafa war nga xam ne boo ci bàyyee benn maanaam asl rek gëmoo ko nanguwoo ko mën doo bokk ca ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna kon dafa am ay sunna loolu la ci al imam al Barbahari jublu maanaam bu itlaqee ndax loolu bari na cay waxam mooy ay itlaqaat loolu moo tax borom xam-xam yi dañuy santaane téere yu mel nii soo koy jàng ko ci ahlul ilm ñi ko xam ndax borom téere bi niveau bi mu doon wax ak ñam doon dundal léeg-léeg mbir yi mel ni soppeeku waaye yow soo xamut da nga war a dem del ci borom xam ñu jàngal la ko nga bañ a jóg di critiquer te kii wax fi muy wax xamoo ko amaana sax yam teg yow mustalahaat yi mi teg sax yow xamuloo ko waaw parce que jàngaloo ko loolu nag la ñëw di jéem a jàmm di ko dammte waaye lii al imam al Barbahari wax fii al imam Ahmad wax na ko kon mooy sunna dafa am ay sunna yoo xam moom laazima maanaam min al usul al kibaar yi nga xam ni
moom la ñuy wax usulu salafiya nga xam ne benn bu ci nekk dafay génne di dugg waaw dafay génne rek benn bu ci nekk boo ko bàyyi daf lay génne maanaam yëpp nga war a boole pour mën a nag am aq ci ñu tuddele ab sunni ndax beneen boo ci kii rek daf lay daal di askane la ci fi nga xam ne si nii fa nga bokk maanaam fa ñoom ñoo ràññeeku ci loolu Cheikh Al Fawzan saraan na ko indiwu ci benn sikk-sikk ci jumla bi nga xam ne Moustapha Aday di sikkal bi mu ñëwee lan la Cheikh Al Fawzan wax laa tuzakki sax maanaam laa tuzakki sax bul tagg jëmm ji watam ndaxu nga di ko tagg illaa an ilmin lu may xam-xam nga am xam-xam bu wér am firnde bu wér xàmmee kañ lañ ki nekk sunni ak kañ la ciy génn laa yaxtarra naasu bi madxika lahu balay nit ñi di waru ci sa tagg googu léeg-la nga gis ku ñëw daal di tagg benn jëm ñu askano ci sunni loolu ku man xam man xaj du ko def koo xam ne du sunnit doo ko tagg maanaam ci man xajam boobu mu yore soo ko defee rek man ngaa war ñu bari loolu tax Cheikh Al Fawzan bi mu koy firi mu ni du dagan ngay maanaam bul tagg benn jëmm lu may ci xam-xam ni kii ngay tagg li nga koy taggee lu mu yeeyoo la ngir lan nit ñi bañ a waru ci sa tagg googu te fekk moom melut noonu wa huwa laysa kathalik mu ne fa ida taxaqaqta minhu wa min tariqatihi wa min ilmihi wa min istiqamatihi fa innaka tuzaki soo demee nag ba mu leer la aw yoonam leer la xam-xamam leer la ak njubam leer la suba mën nga ko tazkiya amma an tanbaisa fi madihi wa tazkiyati wa anta la taalam anhu shay fa hadi tazkiyatun xatira taxurru nnaasa bi hada shaxs ni su fekkente ne yow yaa ngi gaaw te di ko tagg te xamoo ci moom nag lu leer lu la wóoral ni li nga xam moo nekk ci moom loolu moom ak tagg la gu doy waar man nga caa war ay nit ci jëmm ji mu ne fa layta alladina yuzakkuuna annaasa yatawaqafuuna an zalik aka neexoo ñi nga xam dañuy gaaw jóg ji taggaate ñuy teewlu ci loolu fala yuzakkuuna illa man tawaffarat fihi shurutu tazkiya duñu tagg kenn lu may ne nag maanaam sarte tax ñuy taggaate ci nit ki dafa mat sëkk leena tazkiyata shahada mu ni tazkiya dafa nekk seede fa ida kaanat tazkiyatu gayra saxiha saarat shahadata zuur bis boo fi taggee nit ki yëkkati ko melul ko melukaan ci mbaax loo xam àggu fa yow loolu da nga def shahadatu zuur la kon al Cheikh Al Fawzan indiwut benn maanaam taana ci ibaara bi lu wér la al imam ahmad moo ko ci jiitu mooy delluwaat rek ci li ñu waxoon léegi bari waa na fooy sikkalee wax fekk yow yaa déggut delluwaat ci li Albani wax ci moom ci boppam Mustafa al Adari ca ba muy ndaw lu mel ni kon loolu daf ko topp waaw mu ñëw di critiquer waxi kii nga xam ne lii mu wax nii al imam ahmad imam ahli sunna ci jamonoom wax na ko bokk na ci yim ko critiquer jame ko mooy fi al imam al barbahari waxee ni wa man xaraja an imamin min a'immati al muslimin fa huwa xaarijiyun qad shaqa asa al muslimin wa xaalafa al athar wa miitatuhu miitatun jahiliya moom al adawi mu daal ni amma qawluhu fa huwa xaarijiyun laa yaxfa alaykunna dafa mel ni dafa doon jàng ay fatayaat xale yu jigéen mu ni wax gi mu wax ni fa huwa xaarijiyun maanaam wax ji mu ni loolu de maanaam nëbbuutu ci yéen maanaam laa yaxfa alaykunna nëbbuutu ci yéen anal xawaarij maanaam réeréwu leen anal xawaarij ne xawaarij lahum usul am nañ ay usul yasiruuna alayha yoo xam ne ci la ñuy dox laysa faqat alxuruju ala al ayima maanaam tekkiwul ni mooy génn ci al ayima rek bal lahum usulun am nañ ay usul yoo xam ne saaru alayha maanaam ci la ñuy dox ka xawlihim bi takfir al musri ala al kabira comme wax gi nga xam ne mu ne alxawaarij danañ ko wax ci takfir ki nga xam ne dafa nuur ci bakkaar bu mag takfir saaxibil kabira maanaam inda bam fa ñenn ci ñoom mun wa indahum aydan yukaffiruna aliyan ñoom alxawaarij bokk na ci seen usul yukaffiruna aliyan dañuy takfir ali wa Usmaan ak Usmaan radiyallahu anhuma mu daal di indi yooyu daal ni képp koo xam daal wax nga li inkaar gi nga xam ne moo al amir ci benn masala ci masail yi mu ni kooku laa yakunu xaarijiyan maanaam lii al imam al barbahari wax la bëgg a dàq maanaam benn masala dafa jàpp ni lii kon benn masala la mooy ku génn ci imam min aimatil muslimin du tax nga nekk xaariji ndax xawaarij seen usul yii mu wax yëpp bokk na ci mooy bokk na ci al israr
ala al kabira bokk na ca takfir Ali ak Ousmane loolu boo ko xoolee da ngay jàpp ni xëy na lii dafa mel ni moom moo ko tey bëgg a réel nit ñi maanaam da bëgg wax rek ni kon mooy delluwaat ci asli bi ñu waxoon léegi li al imam Ahmad wax wala al Barbahari wax ko maanaam nit ki balaa nga koy jàppee ab sunnit mooy usulu sunna yi nga xam ni yu mag la daf koy matale yée muy wax yépp benn bu ci nekk mën naa nekk alxawaar yu njëkk dañ ko doon def waaye loolu tekkiwut ni maanaam boo dajalewut yëpp doo nekk mubtadi maanaam dañ naan boo dajalewut yi yëpp doo nekk sunnit mais duñu wax ni boo dajalewut yëpp doo nekk mubtadi maanaam pour nga nekk xaarij il faut nga dajale mboolem la xawaarij façon déedéet xawaarij dañuy wute xawaarij yi jamono yi am nañ ay melokaan yu ñu ràññee ko yoo xam ne mën naam sax yu njëkk yi amuñu ko woon kon loolu njaxas la bu rëy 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 nit ki mën naa nekk xaariji te sax du takfir bil kabira loolu mën na nekk bu ñu xaariji la ca gën a nekk cosaan mooy xuruj maanaam jëmee al xuruj ga rek foofu la tàmbale woon même ka nga xam daf daan def al xuruj te dawul def takfir sax kooku dañ koy jàppe xaariji kon al imam al Barbahari li mu wax leer na kuy xuruj képp kuy xaarij képp koo xam ni yaxruju ala aym foofu xaariji lenn la ci desaat nag ay melokaan la yu yokkaat rek mais cosaan ba moom cosaanu xawaarij mooy al xuruj kon moom dafa jël la nga xam mooy cosaan ba te cosaan boobu léeg-léeg dafay am ay lawazim maanaam ñoom ñaare dañ daan xuruj bi dafa daan am yeneen yu muy làmboole kii def xuruj ñaare dafay takfir al xaakim ba noppi daanaka tuddi gi mu wax ni takfir Ousmane ak Ali daanaka dugg na ci biir xuruj gi ndax ña doon def xuruj ñañ def xuruj ci ñoom xawaar yu njëkk ya dañoo takfir ba noppi doog a def xuruj bi kon moom daanaka li muy wax xamu ko daal day delluwaat rek ci li borom xam-xam yi doon waxoon ni moom amut fiq yàlla Albani wax ni amut fiq ci alxuraan sunna bu koy may moo xam li nga xam ne nit ñi dañ cee wute man koo ràññeel li xam masaali na ko la koy leerale kon fii dañuy gis njaxas la fi def bu rëy rëy boo xam ni ñàkk xam fiq buñ delloo ci wax borom xam-xam yi moom moo koy wone bokk na ci it li nga xam ni wax na ko ci jam ki nga xam ne mooy al imam al Barbahari xaaral ñu kii ba lay gën a gudd bokk na ci li nga xam ne daf ko jàmmee ki nga xam ne mooy al imam al Barbahari tuumaal ko li nga xam ne al ghulu mooy ëppal ci asar boo xam ne daf ko indi jëlee ko ci Sufyaan ibnu Uyayna muy wax ni képp koo xam ne da nga jiital Ali ci Ousmane radiyallahu anhuma da ngay nekk ab rafidi waaw loolu nag benn al imam al Barbahari dafa toxal maanaam buy critiqué di jam na boole ñaar ñëpp jam muy Sufyaan ibnu Uyayna ak al imam al Barbahari beneen bi mooy lim leen di jamee day delluwaat rek ci li ñuy wax lu bare bari mooy ñàkk xam xëy na moom ci boom al ahadis yi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo ak dëgg-dëgg mbir mi naka la demee ak waxi borom xam-xam yi ci seen bopp siiw na loolu xadiis ibnu Omar wax ni dañ daan jiital Abu Bakr teg ci Omar teg ci Ousmane daal di yam foofu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du ko weddi lafz boobu ñëw na fa laa yunkiruhu ci as-sunna libni abi azim al albani wéral ko al imam ahmad indi na ko ci usulu sunna nga xam ne moom sax foofu la yam bi muy indi dafa indi Abubakar Omar Ousmane daal di taxaw foofu ñeneen ñi dafa boole Ali ak ñi nga xam ñooy baaqi as-sitta daf leen boole ci benn groupe kon da ngay gis ni dafay critiquer waaye li muy critiquer moom ci boppam xamu ko nga xam ne kon ka wax loolu ci asar boobu la ko teg ki nga xam dafa am asar bu wér kéng bàyyi ko ci Ibnu Omar waaye mu nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen ca iqraar daf ko daan fekkati du ko weddi du ko inkaar kon mooy loolu dafa wér léegi nag ki nga xam ne asar bu wér na kéng ci moom nga tasaare ko sañ nga ne lii asar bi kenn sañu ko weddi ndax sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan wax ci kanam mu fekke ko te du ko inkaar kon mooy Abubakar moo gën Omar moo ci tege Ousmane moo ci tege loolu mooy li wér ci asar boobu di bu wér kéng léegi nag la ca desaat nag mooy xilaafum am na amoon na ay jamono xilaaf am ci diggante Ousmane ak Ali kan moo gën loolu cheikhul islam Ibnu Taymiyya indi na ko ci alwasitiya
waaye nag lam mujje moo di ni istaqarra amru ahli sunna ala taqdim Usman ala Ali donte dafa wax ni masala la boo xam ne laa yudallal fiha al muxaalif maanaam ki ci wute deesu ko askanale ci bida ak li nga xam mooy dalaal kañ yi askanale ca loola kay mooy ki nga xam ni dafa wute ci masalatu xilaafa wone ni masalan Ali moom moo waral jiitu Usman ci wàllu xilaafa ki mais bu dee ci wàllu ngëneel moom loola la gis donte wax na ni istaqarra amru ahli sunna ala taqdim Usman ala Ali te loolu rek jëmmi istiqraar googu rek nit mën na ca sukkandiku ni kon dootu dagan ci ko xam loolu ngay wuuteeg ahlu sunna ci loolu nga xam ci lañ mujj jàpp ko maanaam ngay jiital Ali ci kaw Usman ginnaaw bi nga xamee loolu rawatina lu mel ni ki li nga xam ne moom la Ibnu Omar saxal muy xadis bu wér kon yaakaar naa foofu moom moo fi daanu waaye Sufyaan ibnu Uyayna ak al imam al Barbahari mi gëm ay waxam jël ko lañu wax xam nañ ko am na fuñ ko teg bokk na ci yi nga xam ni daf ko jamee al imam al Barbahari ci masalatu ruya nga xam ni am na ci ñaari copie yoo xam dañoo wute benn bi def yarawna allaha azza wa jalla bi ayuni ruusihim beneen bi def yarawna allaha azza wa jalla bi absaari ruusihim mu ñëw foofu taral fa wax ci ay wax yu bari yoo xam ni daanaka mënoon na ñàkk ngi wax rek na tee ñu wax li yàlla wax wujuhu yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira loolu mooy liñ doon wax rek wa kam aiban qawlan saxihan wa afatuhu min alfahmi saqim bari waa ne kuy sikkal wax bu wér fekk moom ci boppam moom jafe-jafe ci déggam maanaam absaar ci boppam day firi ayun maanaam dafa jàpp ni albasar gis kese lay tekki loolu ñàkk xam wax dëgg yàlla li baat yi di tekki la albasar dana firi quwatul ibsaar wa quwatul idrak waaye dana firi tamit al ayni ci boppam loolu ku dem ci al mu'jamul wasit maanaam ci maddatul basar lëm ci indi la ngay fekk mu ne al basar maanaam al ayn indiwaat al basar ne quwatul ibsaar indiwaat al basar ne quwatul idrak nga xam ni kon baat bi dafa am cosaan am ay maani yoo xam dañ cee toxtalo yu bari kon loolu ñàkk xam la ba pare di critiquer koo xam ne si ni nag wax dëgg yàlla la muy wax waxantuwu ko téere bi romb na ay borom xam-xam yu baree bari ñu gis ko te critiquer wuñ maanaam ibaara boobu ànd ak loolu ci boppam dafa mel ni ku bëgg a critiquer waaye moom ci boppam xam na ni beneen lafz bi ci boppam ayun la moom ci boppam wax na ko nee na am na ci copie boo xam ni bi ayuni la def léegi kay yow comme da nga gis ni bi ayuni bi wér na bi absaar bi ci sa gisin ak sa ñàkk a dégg jàpp nga ni wérut te nga gis copie boo xam ne la ca nekk wér na jàppal ca boobu rek jàppal ni boobu mooy ba mu wax wala comme xamoo ba mu wax ca ñaar yooyu nga maandu ca yëf yi daal ni xëy na bii moom mooy bi gën a wér waaye nag wax ji ni mu waxee moom yooyu dugal ko ci mais dafa critiquer borom seet yi loolu mooy yow da nga bëgg a critiquer yaa ngi wër rek lépp loo xam ne si ne mën nga caa jaar ba wàññi ko nga def ko loolu nag àndut ak al insaaf àndut tamit di wane ni yow mii li la tax a jóg mooy al ixlaas kon loolu bokk na ci ay mbiram bokk na ci yi nga xam ne daf ko ca critiqué ci waxu al imam al Barbahari ci benn waay boo xam ni daf doon wax ni xale yi laa yash'uruna bi darb xale yi buñ leen dóoree duñ ko yëg al imam al Barbahari indi masala boobu leeral ko léegi nag moom al Adawi muy fa mislu hada al kalaam la maana li iradihi wa taswidi safahatin aw suturin bi minu lu mel ni wax ji du yeey nag ñu koy toxal ak di ñuulal ay kayit di ko bind xanaa wax ni daal jëru ko daal ndax mbir la moo xam ni képp ku am xel xam nga ni loolu wax bu yàqu la loolu la bëgg a wax loolu nag di wax boo xam ni moom it day delluwaat ci lañu waxoon rek ñàkk xam la waaye al imam al Barbahari li mu indi lu yeey la ñu leeral ko ndax am na ñoo xam ni bari na lu ñuy gëm lu gën a sax yàqu loolu am na ñoo xam ne loo leen wax ñu gëm ak lu mu doy war mën nañ ko gëm kon bu fekkee benn nit boo xam ni mubtadix la di wax ay wax yu yàqu dooni duñ ko leeral ndax lii ñëpp xam nañ ko déedéet yow mën nga ko xam waaye am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a xam ndax am nañu réere lu gën a ñàkk solo loola kon leeral ko
lu war la ci ki nga xam ne si nii maanaam défendre sunna aar sunna daf ko tax a jóg du xeeb dara ndax bari na bidaa bu ndaw nga di ko xeeb fa muy mujje mooy rëy comme ni mu ko waxoon ci tàmbali bi téere bi fa inna sigaaral bida'i maanaam dafay mujj nekk loo xam si dafay nekk lu magee mag bokk na ci li nga xam ne si critiqué ne ko maanaam jamee na ko al Barbahaari mooy li nga xam ne indi na ko ci mujjantalu téere bi fi tahzir min mujalasati ahlil bidaa maanaam ci moytandikuloo ko tooganoog ahlul bidaa moom it mu daat koy critiqué ci loolu daal di wax ni xatama al musannifu kitaabahu fi lxaqiqa bi umurin yanbaxi an yatuuba ila allahi minha man ixtaqadaha wa nasabaha ila allahi bila dalilin min kitaabillahi wa min sunnati rasulihi mu ni boroom téere bi daal mooti leen a téereem bi dëgg-dëgg ci mbir yoo xam ni képp ku ko fas askanale ko yàlla ci lu dul dalil war ngaa tuub ci loola képp koo xam ne li al imam al Barbahari indi ci téere bi fas nga ko te askanale ko yàlla ci lu dul ab dalil min kitaabillahi wa min sunnati rasulihi mu ni kookee war naa tuub ci loolu nag ay wax la yoo xam ni daanaka xaqiqatan dëgg-dëgg la bëgg wax rek mooy ku ko askanale man ngaa tuub doote mi ngi indi bi laa dalil mi kitaabu sunna ndax loola borom téere bi daf koy indi teg ko ci ay dalil am ci leen loo xam ne daf koy indi rek wax ko fil hawa benn muy lu mu toxalee ci ña ko jiitu woon te ñooñe masala bu ci nekk mën nga koo xamlu maanaam ci loo xam ne si ni mën naa am ab génnuwaay mën naa am maxraj donte xëy na mën na ca am loo xam ni mën naa am nazar bu ci nekk lu ñu xoolaat waaye amu ca lenn loo xam ne si nii amu ca benn masala ñun suñu wàllu bopp liñ ci seetlu amu ci benn masala boo xam ni ab génnuwaay amu ca ginnaaw bi nga xamee jàng nañ li nga xam ne moom la Cheikh al Fawzan indi ci loolu leeral ko kon daal ci gàttal lii mooy lu jëm ci vidéo Moustapha al Adawi xam naa beneen bi muy ñaareelu vidéo bi te mooy sarawu Cheikh al Fawzan incha allah dina bu te amaatee ñu jëm ko leeral lu ci jub rek ñoo xam ni borom bi la subhanahu wa taala lu ci manqué ñoo xam ni ki doon waxu manqué hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima